fulkul maçon daayira Saalina Touba Fall di ci ànd ak bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi mu ci amee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa Serigne Mari Fall xalifa Cheikh Omar Fall di ko yëgal bokki jullit yi bokki taalibe yi njabootu Cheikh Omar Fall gi soppay xaside yi soppay Touba Fall yi ne fulk bi danañ ko amal ci Touba Fall benn fanu koor ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ginnaaw bu nu julee tàkkusaan bés bu nekk kon sëñ Mali Fall daayira Saalina da ngeen ci ànd ci YouTube Facebook WhatsApp Telegram ak plateforme yëpp kon nag man ngeen a abonné te yaatal ko te bëgg xëtu daayira Saalina Touba Fall kon daayira Saalina Touba Fall ñu leen di ñaanal kooru jàmm fulku ngeen di ci ànd ak Serigne Murtada Kane xasida